xool suma bor yi gaan gaa dañ lay amel bor duñ la fay te dëkk fi mu jëm nii dafa nar a métti de ñu fay bokk fay leen gaan am luñ dundee affaire dafa métti de bàyyi wala bàyyi sax moom kii lu ma ko lebal ci kër àdduna voilà booy xam loolu duñu fay bor quoi bàyyi si di moom ki mu fat ba mu daj moo si dàq leb mu du ma wax dara sax yoo xam naa ne gàllam laa koy fekk Rico moom lebal naa ko mu dem Touba toog fa naan ma ay frontière yi lañ tëj mais baax na wax dara moom naa la courage fii ñeneen ñi si des kii moom fayoon na kii moom jàmbaar la waaw parce que moom jàmbaar la quoi élève la nag mais mooy góorgóorlu moo ñu fay baax na su ma génnee tey xam naa ne génn mooy problème parce que man moom ay affaire de couvre-feu yooyu doxuma ci mais dinaa jéem a génn ay 18 heures li jënti ko ñëwaat waaw sinon du baax suñu waay ñoo ti loolu fu mu fële booy yaa ngi mel ni maara yow te da ngaa yaru non léegi kay dama ñëw sa gaal di la nuyu ngay bandi di am looy wax moom fu loolu la leen rek nga war a assuré moom mooy toog seen kër comme ni ma bañ a nuyoo ni non loolu moom bu ko si ay toog gaal la moom loolu moom tout sauf ça di toog seen kër rek moom xeesal moom nga quoi booy man sama tànki la am non donc jéem ko nag jéem laatuma ko sax jéem ko rek waaw baax rek dina baax incha allah góorgóorlu rek xaw ma loolu dégg waaw fekk ngay bind kii de non ay lijjanti nii kii laa doon xool fii ay natt affaire yooyu sa jëm moom yaa bëgg xaalis nga bëgg ci boppam ah ñuy def kon loolu suñu daan ooy pompe ni seer yi maanaam waaye booy ma lay pompe nga ma ay danga dof yow waa xanaa xamoo yow nga nuyu woon ma comme nga nuyu woon ma moo gën sax nga sëkkat sama kaw toppal gars yi léegi kisoo ni gars yi fooy ko de yow maa xalaat yow doo lire information yaa ngi wër di taxawal rek doo déglu dara tegal na sa affaire yi bëgguma ko yow xanaa xamoo yow déglu ma yow temps normal sax xanu ma la sooy sëkkal ñi ngay def ñii woofoo man maa ngi def yii dangay gën ñun de trois nga gën naa da ngay ñibbi demal sama yoon nekk ci yow demal dangaa baax rek man ñi laa mën a waxal gaay gis ngeen de sama waaj ñu mu defati tey moom bu mu ñëwee xaw a kontaan moom parce que bu mu ñëwee nuyu bon ma ni peut-être moom commencé di changer mais li mu def moo gën a pire ñëw di sëkkat ci kaw nii mais nañu wax dëgg mais loolu même temps normal sax li ma ko wax temps normal waruñu bu sëkkatee nii di bàyyi muy dem da nga daan def nii mais léegi ak feebar bi pour moytu microbe bi di nekk sa loxo virus bi di nekk sa loxo moo tax ñu ne léegi de préférence bi ñuy sëkkatee nii comme ça duñu lor kenn dina mën a protéger wala nga wut mouchoir nga sëkkat soo paree nga jël ko nga def ci poubelle kon nag war nañoo mën a xool mesure yooyu di ko respecter comme ça ñu mën a aar suñu bopp aar ñu jege gars yi encore une fois dañu respecter mesure yi te xam ni corona am na te mu ngi fii suñu réew ñaan yàlla na ko fi yàlla jële restez chez vous je suis chez moi ñëpp lay taal fexeel ba bum la laal jëlal sa saabu raxas sa loxo fa tollu jëlal sa alcool diwal sa loxo fa tollu